asalaamaaleykum wa rahmatulah wa mbooloo mi yëpp maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku si ne si turam ak santam di jiital ci nuyoo bi nag monsieur le maire de la commune de Rufisque monsieur Alioune Mar di teg ci nuyoo bi ki ñuy wax suñu ndey ji réew ñu Palla Mbengue maa ngi nuyu yàgg def lu baax monsieur Matar Ndoye chargé de mission waay Matar Ndoye maa ngi nuyu délégation bi ànd ak monsieur le maire bi yëpp di nuyu suñu tonton Assane Dia mi le chef de quartier bi nga xamante ne mooy suñu base politique di nuyu monsieur Leyti Mbengue su ma ñëwee rek dinaa ñëw maa ngi nuyu waaye nag di nuyu monsieur Badiane nga xamante ne moo fi représenté le directeur de l'apprentissage ñu ngi nuyu ñëpp di toog ñu ngi nuyu rek ñu ngi nuyu ñëpp di leen dalal nag ci programme bu am solo bi nga xamante ni tey moom la ñu teewee. ci boppam la ñu koy jógee moom boo ko ci xalaat waaye li si neex mooy da koo xalaat ba pare wóolu ma ci man woo ma waxtaan ak man ci biir nekk jël aarama mi macha allah teg ko sama loxo ñu ànd di liggéey. ba ñu ñëwee instauré réseau Rafet ak ay difficultés yu métti nag coono yu métti ñuy daw rek di dàcc di daw rek di dàcc waaye nag masuñoo dañuy jënd rek mais masuñoo daanu ndax moom mi toog muy Gorgui Ndiaye. léegi nag dafa am ko fi andi amul intermédiaire rek Gorgui Ndiaye mii moo ñu tax a mel ni ñu mel. loxoom set lool macha allah loxoom set lool mu gore lool billahi mu gore lool nekk nit ku baax nit ku lewet nit ku ñàkk problème nit ku am reconnaissance. dinaa ko soo déglu woon di nga ne madame Samba puusal de waaye da ngaa bëgg a déglu te xam kan mooy madame Samba. looloo am ndax nag madame Samba mii. Kandi Sambaay Mbom sa baay Alassane. dëgg la madame Samba mii. waaw ba muy ñëw ci Gorgui Ndiaye. waaw dafa nekk xale bu ndaw. bu ma la waxee ne ba may def BFEM Gorgui Ndiaye dama daan jàngal cours de renforcement seen kër gi ma may livre doo ma gëm kon sama diggante Gorgui Ndiaye du tey démb la. bés bi nag comme ni ñu ko waxee réseau Rafet ñoo lëkkaloo ak association des femmes entrepreneurs de Rufisque pour organiser ko biñ ma ko waxee ma rafetlu xalaat bi mais ummi encore une fois comme ñi ko ñëpp waxee maa ngi lay sant di la gërëm su nekkoon ne defaloon naa leen benn defal ngeen ma ba romb soxna ummi sànq dafa am lu am solo lu mu wax wolof yi nag dañ koy wax mais man xamul lu muy tekki mooy dëggal sa bopp dëggal sa bopp moom xamul lu muy tekki de mais su nekkee ne mooy gën a taxaw pour gën a jàppale réseau Rafet su nekkee ne dëggal sa bopp mooy gën a taxaw jàppale waa Afer su nekkente ne mooy gën a taxaw bu fépp fu njariñ nekk si dëkk bi ci Sénégal sax laay wax ñu jëli ci ko andil ko waa Tëngéej parce que ñun jàpp nañ ne tey nekkatuñu produit yu jokkul ñun dañ bëgg a taxawal Tëngéej yëpp te loolu mooy suñu ambition ñu siy woo ñëpp yéen a ko wax nag dañ nekk nit ku lay boot di dem